Merci beaucoup. Assalamu alaikum. Bayetinyi manjakuma wolinde mbos. Anjend baramak binda winke natin tari. De chikimban koy kandolo e pasachi wi banyam len. Sénégal a ci Sénégal banyam len. Mboka bati rek mbofatul donc dañu kanka nata jakko bofring kongoro politique. Alors lolu moy nuyu sama mbokk njaago yi ne leen que dëkk bi ñu ñëpp ñoo ci yem ñoo ko war a liggéey ñoo ci war a takk suñu tànk tubéy liggéey ko ba mu développé su développé ñëpp lay développé du xool alpulaar du xool séeréer du xool njaago ñëpp ay dem loolu moo tax ku nekk daf ci war a dugal loxoom léegi bu kenn nangu ku la boddi même su lay jéemee boddi yow bañel alors je voudrais dire d'abord un grand merci mais balaa may avancer dama am benn pensée benn xalaat ci benn nit boo xam ne nit bu spécial la nit bu baax la ci quartier bi mu nekk suñu délégué de quartier yàlla def tey mu tawat lool suñu taxawee fii suñu xel dee dem ci moom mooy monsieur Ablaye Sène un excellent délégué de quartier qui a toujours été là qui nous a toujours accompagnés depuis 97 que j'ai pris le micro en politique mu may accompagné donc su feebaree tëdd suñ fi taxawee tey ci quartier bi dañ koy nuyu ñaanal ko yàlla fëgg boppam mu jóg alors wax ji mun na bañ a bare damee ne politique la ñuy def politique da ngay ñeme fi nga jëm ndem Marème bi mu amee 16 ans muy ànd ak man gars yi wax ko lu nekk léeg-léeg ñu ne ko yow nga bàyyi olof yi fii bàyyi sa mbokk yi fii nga ànd ak njaago bi mu ne njaago bi lay ànd manit mu nekk sama nit te kenn du ko dindi xeex bi cooli mooy bëre rek mais dara du ko dindi parce que ragaluma tiituma dewuma fenn tooga rek kenn mënu dara ci loolu alors ñun dañu nekk ci politique ñu nekk ci leneen ñu nekk ci développement mais on a donné tout notre temps à la vie politique parce qu'on sait que à travers politique nga mën a dimbali sa askan mënoo toog rek contenté de ce que tu as. Se contenter de ce que l'on a est très peu par rapport aux grands principes que nous avons, que nous pouvons avoir sur autre chose qui puisse développer tout un ensemble de personnes. Mais Aliou aussi, on te remercie. L'affaire est partie de toi. Pourquoi? Parce que j'ai dit à Ndemare, mais Aliou, il doit avoir des relations. Et moi, si vous voulez voir Ablaye Daouda Diallo, vous dites, mais non, Aliou, Khalitom, il faut gérer. Aliou gère le dossier directement. Il y a beaucoup de choses. Quelque temps après, il est venu me dire, Aliou a dit, on va caler un événement. Je suis pour. Et j'ai réuni les gens, nous réunis toutes ces femmes-là, toog waxtaanee leen affaire bi nekkatul affaire Charles Mendy nekkatul affaire Ndeye Marème nekkatul affaire Aliou affaire Daouda Diallo la nañ ci taxaw ñu def ko nu mu waree. De remercier nag les vieux là ñoom Pa Diop c'est mon ami lui là c'est mon ami. C'est-à-dire Pa Diop et Omar Dieng c'est des gens saa yu ma taxawee ci public wala mes politiques. Je dois leur dire merci. Bi ma nekkee adjoint au maire de Guédiawaye pendant 7 ans avec Bokar Sadiq Khan, ma ne leen merci. J'ai été sénateur, président de commission de délégation du Sénat pendant 5 ans. ñoom aussi ma ne leen merci parce que je n'étais pas destiné à faire de la politique. Mais j'ai fait de la politique pour 2 choses. Première bi mooy la communauté Manjaak, je le dis haut et fort et fièrement d'ailleurs. Je me suis rendu compte que njaago yi kenn boolewu leen ci dara. dafa jot ñu boole leen ci dara mais ñoom ñoo boole seen bopp ci dara ba kenn du leen boole ci dara il faut nit li nga doon nga gëm ko man njaago lëm laa bu ko fonk gëm ko mais je suis sénégalais à part entière et je suis citoyen et je fais de la politique pour le développement de mon pays. Il n'y a pas de raison nit di ragal man lii laa man la ku la stigmatiser bàyyi ko mu doxam yow doxa sa dox kenn du dox ba xoola ci bët ne la Charles yow njaago jaara fii kon de dina gis lu mu sulu gis. Donc où est le problème? Soyons fiers de ce que nous sommes mais soyons sénégalais à part entière. Alors ma dugg ci politique pour dire aux gens que la politique n'appartient pas à une ethnie ou à un groupe de pression. C'est l'affaire de toute la société. Le Manjaak, le Alpulaar, le Séeréer, le Joola, le Bankañ, tout le monde doit y participer parce qu'il s'agit de l'art de développer sa cité. ñu bokk ci nag nekk ci mais politique da ngay comme que affaire bi c'est comme dem Makka en fait. Kii day jógee Pakistan, kii jógee Guinée-Bissau, kii jógee Sénégal. L'important c'est d'aller où? À la Mecque, n'est-ce pas?
kaaba ba la ñuy wuti mais ku nekk fi mu bëgg a jàllee jaaree pour ak fa nous on peut être du même parti mais su dee ñi ngay ànd si parti fulaluñu la faalewuñu la su ñu def dara di la ko nëbb mais nga ber sa yoon dem sa yoon bu leen xaar loo moo tax ñun xaaruñu leen palam xaaruñu ñu fi nekk yëpp laa wax amul kenn ku ñuy xaar parce que on s'est rendu compte que dañ liy liggéey ak ñoom mais bëgguñu dañ ñoo ragal comme que dañ ñoo ragal ñun dañuy ber suñu yoon ànd ak ñu bëgg a ànd ak ñun ñu liggéeyal président Macky Sall point barre il y a pas d'autre solution ko leen wax ne yéen da ngeen di def du ñuy def seen yëf du ñu woo loo tax ñun suñu def suñu yëf duñu leen woo ku ñu convoqué wul ku ñu boole si sa programme suñu def suñu programme duñu la invité waaw ñoo ko tey donc messieurs les commissionnaires je vous dis merci mais permettez-moi encore de retourner sur ma fille Marème et dire guerrière continuer rek bu ragal dara lépp dina baax nee na la tant que takkaluma écharpe député du ma la bàyyi donc Aliou jàppale Ndeye Marème Beydi jàppale Ndeye Marème ngeen jàppale jigéen yi sonn nañu chaque réunion ñu ne ma président sénateur qu'est-ce qu'on va faire ma ne li ma mën naa ko def mais awma lu bëri yoruma lu bëri mais lépp li ma mën dinaa ko def mais nag jigéen yi sonn nañu 15% yi 14% yi c'est trop fan yi rek j'ai reçu une banque ici avec Marème d'ailleurs sama saa yi ma nit wooy ne ma dama bëgg a liggéey ak ay jigéen dama koy ne xaaral ma woon Ndeye Marème banque bi ñëw ne ma mun nañ leen jox 100 millions de financement à condition que toi en tant que leader que tu mettes 2,5 millions pour l'ouverture de compte ma financer sa jigéen yi à hauteur de 100 millions ma ne ko ay ñibir ñun dinañ ci réfléchir comme que yàlla dafa def ñu nit ñu am bopp am xalaat di xool di lire jàngee Sénégal jàngee France je pense que pour ñu nax ñu dee du yomb parce que tu me dis chaque groupement day nekk 10 personnes nga ubbi compte global après chaque femme ubbi compte mais c'est des calculs très simples terre à terre donc j'ai dit non laissez-nous tranquille ba su ma amee ma jox ko jigéen ñi ñu lebalante entre ñoom du am intérêt ba keroog bu ñuy mën a seen bopp nit commencé na dara avec 500 000 mu nekk millionnaire mu nekk milliardaire donc su ma amee ma jox leen ñu góorgóorlu ci peut-être que yàlla dina defal ñu tase ak béy di tase ak keneen ba affaire bi gën a yaatu ñu am seen bopp di gérer seen bopp seen xaalis ku financer plus de 2080 et quelques personnes en DER boo xam ne moomu ko mais soo ko joxee li mu moom nga ne ko gérer ko di financer sa jigéen dina leen financer correctement donc Marème na ñu liggéey si idée boobu am suñu dara suñu as tuut ñu teg ko di financer jigéen yi sans intérêt ba keroog ba muy nekk milliard donc benni je te dis au président au président oui c'est le président maintenant dire au président que nous sommes disposés et disponibles mais nous voulons de la considération on peut pas di liggéey ak ay nit élection su jotee ne Charles il faut nga taxaw soo taxaw du baax nga mobiliser sensibiliser nit ñi ruus la parce que nit ñi defaluma leen dara dañ ma ruus rek su ma leen woowee ñu ñëw ñu ànd jàppale nit ba mu gagné jour bi mu gagné boobu nga nu jotati kooku si téléphone fu ñu ko teg kan la ñu manqué respect koo xam ne gënu la su dul politique su dul poste politique gënu la bi ngay ñëw Sénégal di investir moom xamoo ko nga investir yor des employés di fay impôt di def lu nekk mais kooku politique tax mu am titre mu leen manqué respect man je reste chez moi en ce moment loolu moo tax ma toogoon sama kër di réunion quand même mais je reste chez moi saa yi ma woowee élection législative je vous dis les yeux dans les yeux j'ai pas voté à cause du comportement que les gens ont eu bi ñu paree élection locale c'était difficile ñëpp xam ne du jàll ma ñëw jël affaire bi ma génne leen le plan d'action bi na leen programme de campagne bi na leen activité de campagne je travaille jusqu'à 4 heures du matin pour que le lendemain ma tegal seen programme mu déroulé mais après on te dit même pas bonjour waaw on te dit même pas bonjour mais on est où là j'ai sorti l'idée puisque les gens disaient que nous avons un maire fantôme ma ne maintenant je vais sortir notre idée ma ne le maire chez vous le concept du maire chez vous c'est ça qui a fait qu'à Wakhinane nous avons gagné au lieu que les gens viennent faire un grand meeting comme ça je leur ai dit on va aller maison par maison et nous avons fait le plan sur 21 jours on a fait tous les coins de Guédiawaye on partait à 10 heures du matin jusqu'à 4 heures du matin on finissait je revenais pour faire le programme de la journée suivante eux ils dormaient et le matin à 8 heures je suis au poste mais bi ñu paree salaamaaleykum wala jërëjëf dégguma ko man nag ñàkkuma fayda man njaago laa ñaaw ñuul mais am fulla lool
voilà donc loolu mooy affaire bi di leen rek jàppalante taw bàyyi léeg-léeg ñu découragé naan Charles amul dara Charles du am dara Charles du lii jàppale rek affaire bi du ci am affaire bi si gëm-gëm la du ci am mun nga am lu bëre te kenn faalewu la ak li nga am man lu tuuti li ma am nit ñi faale nañu mag moom école bi laay yor ku ma mën a dimbali c'est que ma dimbali la ku ma mën a jël sa doom du mu jàng du fay ma jël la mais li des maintenant je dois vivre j'ai la famille j'ai les femmes j'ai tout le monde dama war a vivre donc il faudrait qu'on s'occupe de nous aussi je vous remercie beaucoup eyyi bandiraɓe ko weltare e tawede en fait oɗo jotay minen komin nelaɓe Ablaye Daouda aduna min ɗo hannde ko wadde rencontré réseau ànd ci dëgg mon Ndeye Marième Cissé waɗi dirigé mais min gari min tawi ɗo initiative kesso et ça je devais le dire peut-être tout à l'heure en wolof initiative o ko mouvement moom la et le mouvement moom la waɗi ɗum incarné ko responsable mawɗo hannde e nder Guédiawaye ko Charles Mendy donc oɗon mouvement yiɗi liggodirde e yiɗi ardinde e holli ko Ablaye Daouda woni yeeso te on inchallahu rabbi ma Ablaye notomo e nden erago donc min gari ko wadde redynamisé base o min gari ko ƴettidde hannde o oɗo population e oɗo électorat mo ganduɗa Macky Sall ko en waɗi wayde compté on ɓen min gari yewtidde te machallah min jiiɗo koko yoni min nani ɗo koko yoni min te min cikki simin duttinima simin duttini inchallah komin nelago o mamin dañ satisfaction à 100% parce que le ministre en fait ce matin en venant ici en fait on s'est déclaré dire que c'est bien aujourd'hui mais tey dafa accompagner président et jusqu'à présent en fait ñun jotuñu ko parce que ils étaient à Touba depuis ce matin ay 11h jotuñu ko buñ ko jotoon sax véritablement da ngeen di wax parce que fu ñu dem mu wax ak ay responsable mais depuis 17h Ablaye off donc visiblement mënuñu woon en fait def link boobu mais li ñu def commune jinmi gaynir tan ko min tawi ɗo ko yoni min e machallah emin belti hen machallah te mamin jokku golle mamin jokku collaboration mi waɗi remercier yimɓe foof eyyi hokka yo Allah hokken tawede vraiment ko aroyta yo Allah hokken kadi wadde ko wino e yo Allah hokken kadi kattan wadde ɗum beele janggo goto fof no yiyen hoore muɗum voilà je finis par dire que voilà on donne à Ndeye Marième en fait 1 million pour passe loolu ñun ñoo ko def Ablaye defu ko waaw juste pour que ñi fi nekk yëpp waaw nga xam ne lii lañ soral lañ ko woon wala mbette laa am franchement ci teew fii jiite délégation bi ma bu mot bi nga xam ne ministre d'État Ablaye Daouda moo ñu yónni daf ñu yónni depuis un certain temps ci gox yi afin dem nemmeeku frustration yi am ci gox yi démoralisation bu am ci base bi parce que dañ ko jox comme liggéey présentement pour appuyer Dakar par rapport ak aujourd'hui fu ñu jógee te forcément en entendant en fait lu fi xew yëpp dañu gën a réconforté wu ci déplacement bi pourquoi ñu réconforté wu ci déplacement yi parce que dañ ñëw fekk fi dëgg parce que le mouvement bi ñuy wax c'est un mouvement ànd ci dëgg franchement en fait boo toogee déglu consciencieusement di nga xam ne ñu am engagement ñoo fi nekk mais aussi ñu am vécu ñoo fi nekk waaye ñun ay xale la ñu la plupart d'entre nous 2012 lañ commencé def politique mais bu ñu ñëwee fekk mastodonte bu toll nii mu toog à ma droite man dama ci am fierté bu lool franchement dinaa rendre compte parce que bëgguma guddal wax parce que dañ ma yónni may ñëw plutôt pour déglu mais aussi pour rendre compte de la situation di remercier Aliou et aujourd'hui peut-être dignitaires yi ma fekk yëpp wax nañ ko bëgguma ci répéter mais Aliou moo tax lii yëpp am ñun notre délégation elle n'est pas signifiante parce que lu ñu indi moo am importance c'est Ablaye mais Ablaye en fait bu déplacé woo wala bu jëlee mission bu toll nii c'est parce que dañ ko yónni c'est le père qui est aujourd'hui qui fait de Ablaye Daouda le missionnaire en fait pour reprendre Dakar et ça on va y aller jusqu'au bout et duñ ci badine duñ ci wàññi dara fekk nañ fi ay responsable mais responsable lañ seet si woon et elle a raison quand elle nous contactait boobu ñoo ngi si beneen programme boobu ñun on avait man dama ko ne en fait na jël saal Wakhinane la njëkk choisir bon on l'a proposé l'imam Lay mais elle a répondu de manière assez fière ne ñun xajuñu ci saal bon ñun en tant que aujourd'hui invité on attendait de voir mais bu ñu ñëwee macha allah ngeen baal ñu quand même parce que y a eu beaucoup de retard mais bu ñu ñëwee en fait on a été satisfait plus que même lu ñu doon xaar parce que am na ñu ko fi wax tey jii ku ma jàkkaarloo rek dama jàkkaarloo ak responsable na jeexal na wax ci politique
c'est quelqu'un qui a derrière lui tout un vivier donc ñooñu ngay wut ñooñu ngay dawal ministre Abdoulaye Daouda dina leen recevoir loolu nag format bi yéen a koy xool comment il va vous recevoir lu ñuy discuter la man ak Ndeye Marème ak Charles su dee format bu ñuy ñëw la bu dee format mu ngeen yéenay ñëw loolu incha allah dinañ ko valider ensemble mais lu si munti am et lu leer mooy il va véritablement appuyer mouvement réseau bu mu fekk dina ko accompagner loolu leer na ma sama comme kii. maintenant aussi dina leen recevoir mais bu leen recevoir Macky Sall moo leen recevoir te Macky Sall compte énormément aujourd'hui sur cette base Dakar. En fait, c'est véritablement moom la ñuy wër instant bi ci politique ñun on a fini de faire le plein partout mais Dakar véritablement ñàkk répondant politique moo tax Dakar toll fu mu toll tey. et aujourd'hui boo déggee lu fi xew ak li nga dégg ci comme parcours tu te rends compte que véritablement parti moo rey boppam fii parce que nit ñi dañuy ñëw jëkk pour wax ak ay responsables duñu leen dégg duñu leen gis et aujourd'hui loolu moo indi problème bu am mais dinañ def suñu kéemtalaay kàttan parce que ñun. dëgg yàlla Charles xam lu tax affaire bi yomb ñun bëgguñu fi dara Abdoulaye Daouda ne sera jamais maire ici quelque part parce que moom il est de Boké il est de Podor mais pour wan leen à quel point Baye Fallou Macky Sall la dina fi ñëw uniquement dans le but de réconforter véritablement responsable yu bëgg a nekk bu liggéey ak ñoom voilà donc foofu laa jeexalee bëgguma bi davantage kàddu gi guddi na mais remercier leen di wax mbooloo mi yëpp lu ñu leen joxul rek ak lu ñu leen mun defalul rek ñun principal peut-être dañ ko indaalewul wala dañ ko yëgandoowuñu mais dinañ fi def vraiment lu ñu war a def pour accompagner Ndeye Marème ci effort yi ñu fi def mais dinañ accompagner véritablement à 200 000 ak 400 000 yi génn yi loolu promotion moo koy régler te je pense que véritablement wax naa ko léegi nee naa ko une promotion politique en fait yow yaa koy defal sa bopp te yow def nga ko dafa nekkoon sénateur nekk adjoint maire quelque part il a un parcours politique mais pour ne pas en fait immerger noyer carrément mbooloo bu mel nii moo tax moom il va rester en haut et ça véritablement dañ la siy gërëm di xam ne on va porter en fait le combat fu mu waree et dañ ci am résultat incha allahu rabbi on va le faire incha allah on vous remercie tous voilà mais maa ngi gërëm ñun nag en fait wax mu ne wuñ ko bu baax quoi donc ngeen jéggul ñu aussi